yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal jërëjëf. bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. ok ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara am mbégte lool ànd ak jotaay bi nga xam ne dañ koy waajalee bisu Sëriñ Aafiya Mbàkke bi war a dëppoo ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru muharram ci atum 1448 war a nekk ñetti fan ci weeru juillet ci atum 2026 incha allah fa di ci njaareem. lii nag benn jotaay la ci jotaay yi nga xam ne dañ koy waajalee màggal gi incha allah ñu war ci ànd ak borom xam-xam bu mag bu ñu ràññetle muy Sëriñ Aafiya Ñang incha allah moom lañ ci fas yéene àndal waxtaan tom bi nga xam ne nag bokk yi tànnoon nañ ko ngir fas yéene ci waxtaan mooy alhimmatul aaliya fi tariqatil muridiya bayna al amsi wal yawmi xam naa ci lañu war a ànd ak sëriñ bi incha allahu taala tem boobu ci la ñuy waxtaan waaye ñu mooy kon alhimmatul aaliya ci la ñuy waxtaan. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. bokki julli yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu borom boole ñu jéggal mboolem suñuy rëcc te nangul ñu mboolem suñuy jëf yu baax te yàggal fi suñu kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu kanam mu yàgg fi loolu te wér te am kattan ba yeggale liggéey bi fu mu ko bëgg a yeggale ci biir loolu ci wàccaayu bisu màggal bis bi ñuy màggal ak fàttaliku ak ñaan ci barkeb Sëriñ Aafiya Mbàkke ci wàccaayu bis boobu ci lañuy bëgg a amal yéen a waxtaan mu jëm ci njàngaleem sëriñ bi ndax xam nañ ne Sëriñ Aafiya kenn la ci mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi teel a wuyu sëriñ bi ànd ak moom mu jëmmal am njàngaleem ci jëmmal ko ci moom ba mu jëmmu ba mu doyloo ko ba teg ko ci wetam ci li ko gën a fonk li mu gën a fonk xam ne moom mooy la gënoon a rëy te musu ko bàyyee kenn te muy julli mu defoon ko nekk naay bam loolu daa bari lu bari daa fa bari lu muy tegtale kon moom buñ dee waxtaan ci waajtaayu bisub fàttalikoom bu ñu waxtaanee yitte ju kawe rek mel na ni kon jëmmam la ñuy waxtaane ndax da sëriñ bi jëmmal na ko ci moom itam doxee na doxin woowa kon ci loolu ñu ngi siyaara bu baax ak ndokkeel sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne mooy ab xalifaam ak mboolem ay rakam ak kii doomam ak setam ak taalibe yëpp rek ñu aju ci kër gi ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg boobu di ñaan ci barke borom bis bi suñ borom yéegal ñu ci maqaama yi mag ñu baax ñooñee te taas ñu ci seen barke. kon ni ko sëriñ Baara waxee li ñuy waxtaane tey ci jotaay bi ci kemtaay li ci wax fi maye mooy yitte ju kawe ci yoonu murit ni mu meloon démb ak ni mu mel tey waaye ñu ne ni meloon démb nag nañ jàpp na Sëriñ Aafiya moom kon moom jëmmal na meloon démb yitte bu ko fi waxtaanee danañ ko def kon ñetti xaaj yoo xam ne dañ koy déggee ci ni tomb bi tëddee rek mooy dañ wax kon yitte ji kawe ci boppam moom mooy lan mooy yitte ji kawe ak fan nan fu ñu koy tegtaloo ci alquran ak sunna ak ban wàccuwaay la yitte ji kawe amoon ci yoonu tasawuf te mu yoonu gaa yu baax yi bu jógoon amoon yitte ji kawe ngir àgg ci seen borom tomb ñaareel bi mooy yitte ju kawe jooju ni mu meloon lu mu yeggoon ak ni mu demee woon ci jamonoy sëriñ bi nu ko sëriñ bi ci boppam jëmmale ci doxinu boppam ak nu mu ko jëmmale
ci yar gi noonu yar taalibe yi mu àndaloon. ñetteel bi nag mooy yitte ju kawe jooju ñuy wax fan la toll tey jii nan la ko taalibe yi di dunde. di ñëw ci tomb bu njëkk bi itte ci boppam rek itte mooy taxawaay bu nit di am ca mbir moom gën a fonk, mbir ma nga xam ne moom la nit ki gën a fonk daal mu nekk jubluwaayam ba mu gën a la mu gën a bëgg taxawaay ba mu cay taxawee loolu la ñuy tuddee itte. bu ko defee nag bu fekkente ne taxawaay boobee mat na sëkk te la ko yitteel mate ko su boobaa kon ñu nekk itte ju kawe la. bu fekkee ne taxawaay ba nag matewu ko mbaa sax la mu yittewoo ci boppam sax moo ko jërut su boobaa dañuy xam ne kon yitte ju suufe la. bu ko fekkoon yitte ju kawe faaw mu am mu feeñ ci jubluwaay bi maanaam nit ki li muy yittewoo di nekk yitte nit ki lu mu doon loolu buñ ko xoolee dañ ci xam ba xam kii itteem ji la mu yittewoo kawe na wala déet. buñ ko xoolee ci loolu ba ñu xool moom ci boppam nam ko yittewoo nam koy sàkkoo sàkku yi na taxawaay ba mu ci am ci sàkku ga ndax mat na wala matul su boobaa itam dañ ci xamee itte ju kawe ji ba tey. kon des na ko xam daal ci jubluwaayu li nit ki yittewoo ak melokaan ba mu koy yittewooye. yitte mënees ko tuddee yitte ju kawe tam yam ci àdduna. su fekkee nit ki yitteem jëpp li mu gën a bëgg daal mu gën ko yitteel mu tee koo nelaw bu fekkee loola bu ñu ko seetee lépp ci àdduna ji rek lay dellu dara jëmu ci ëllëg su boobaa yitte joojee moom mënees ko tuddee yitte ju kawe yitte ju suuf la mën a doon. kon yitte ju kawe faaw mu jël àdduna weesu àdduna jëm alaaxira. boo defee nag kon ki yitte ju kawe kon faaw ki nit ki la mu yittewoo mu tee koo nelaw jaral ko sonn jaral ko lépp loolu day nekk loo xam ne ëllëg lay jëm. bu ko defee kon foofa itam ñu jàpp ne ñaar moo am koo xam ne mbirum alaaxira la yittewoo mbirum boppam ci alaaxira la yittewoo maanaam daal dafa bëgg a mucc ci dem ci këru safaan ba bëgg a dem aljanna texe. bu fekkee kooku loolu mooy yitteem ëllëg yitteem jëpp nag ëllëg la jëm waaye loolu mooy yitteem daal kon loolu yitte ju kawe la. waaye nag ka ko gën a kawe yitte mooy ka nga xam ne moom loolu bëgg na loolu de waaye am na lu gën a bëgg nag te mooy ngërëmul yàlla bëgg jëmmi yàlla ji la bëgg moom dafa bëgg yàlla bëgg a xam yàlla bëgg a yegg ci yàlla bëgg dëkkaaleeg yàlla bëgg am ay daraja yu kawe fa moom bëgg am ngërëmam kooku moom mooy ki gën a kawe itte kooku mooy muridullahi ki nga xam ne texe la bëgg rek ak mucc ëllëg kooku mooy muridul axira. waaye jàpp nañ ñoom ñaar ñëpp seen itte kawe na seen jubluwaay waaye ki gën a kawe nag mooy ka nga xam ne jëmm yàlla ja moo ko tax a jóg. kon loolu mooy jubluwaay bi kon yitte ji koy faw day weesu ëllëg day weesu tey jii àdduna jëm ëllëg. bu ko fee yitte ji suufe nag moom it ci jubluwaay mooy yitte joo xam ci àdduna la jëm. bu ko fee yitte ji gën a kawe ci yitte yi suufe yi nag mooy koo xam ne daal li mu bëgg ci àdduna mooy nguur ku bëgg a doon buur yor kilifteefu jaam doomu aadama yëpp ñu ne mooy seen buur mooy seen kilifa. kon kooku mooy itte ji gën a kawe ci àdduna li ñuy bëgg ci àdduna li ci gën a kawe mooy nguur wala ay ndomboy tànk yu aju ci nguur. bokk na ci itam itte yi nga xam ne dana yitteel nit itam jëm ci àdduna kese mooy bëgg daraja bëgg siiw bëgg alal ak wàccuwaay bu kawe ci nit ñi donte agul ci nguur. itte ji gën a suufe na ci itte suufe yi mooy yitte yi nga xam ne moom daanaka mala yi mooy seen yitte mooy nit ki daal lu jëm ci bànneexi bakkanam rek waaw ñu mën ko tënk ci bànneexu biir ak bànneexu sëy li sëy bi doon wax naan wa man yualliq bi taamil himma wal farji fa huwa al jaamiu al mazimma
képp koo xam ne itam jëpp mi ngi jëm rek ci lu jëm ci biiram ak lu jëm ci bànneexub sëy koo xam ne ni seen gépp foofu la jëm nee na kooku moom boolem li ñuy ŋàññee nit yëpp rek daje na ci moom ndax loolu moom bàyyi na ñoo ci tolloo ñoo ci am képp kon faaw itte ji ba dañuy wax ne kawe na dañuy xool fan la jëm ndax tey la jëm wala ëllëg la jëm itte ji nag bu kawee faaw dana am yu muy àndal yoo xam ne ñoo koy gunge yoo xam ne mooy tax ñu mën a firndeel ne itte ji kawe na moo tax itte ji kawe dafa laaj ki ko am faaw dana amuk dogu gu dëgër dana ko am ci ne lii mu bëgg daal lu mu laaj rek dana ko def kon day amuk dogu waaye itam day nangoo muñ ba nga xam ne lu ko nar a fekk ci la muy sàkku lu ko ca coono bu mu ca mën a daj itam ak lor ji ko ca mën a fekk dana ko mën a muñ gitte ji ay kawe itam ki koy am faaw day nekk ku farlu lool lay doon ci la ko yitteel ba mu di ko wut da cay farlu bu ko fekk kon day nekk itam koo xam ne kii da cay dem ba jeex sacrifice bu mu laaj da ko cay nangoo def kon yi jikko daal te mooy dogu gu mat sëkk ak muñ gu mat sëkk ak farlu gu mat sëkk ak nangoo def ay sacrifice ngir àgg ca la nga bëgg am yi moom ay jikko la ay melokaan la yoo xam ne kuy tem kawe faw dana ca boole yor melokaan yi waaw loolu nag bu ñu delloo ci alquran dañuy fekk muy soññee mu di ci soññee ci li ñuy wax ni ci itte ju kawe moom ci alquran nag ñu ngi ko fay tuddee al musaaraatu ilal xayraat wala al istibaaqu ilal xayraat suñu boroom saa su nekk ñu jàngee alquran day wax jullit yi way gëm yi ne leen na ngeen gaawantu di njëkkante di rawante ci sàkku njëggalu seen boroom ak aljana ya nga xam ne yaatuwaayam mooy bu ñu dajaloo bu ñu boole woon juróom-ñaari asamaan yépp taqale ko mu nekk benn dënd ñu boole juróom-ñaari suuf yépp taqale ko mu nekk benn dënd ñu boole leen ñoom ñaar taqale ko lépp dekk benn yaatuwaay aljana noonu lay yaatoo saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin kon loolu woote la jëmee ci itte ju kawe am na fu muy wax ne saabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-samaa'i wal ardi u'iddat lil lazina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim njëkkante leen jëm ci sàkku njëggalu yàlla ak ajjana joo xam ne yaatuwaayam bu ñu ko doon misaal mi ngi mel ne yaatuwaayu asamaan ak suuf yu ñu boole taqale ko mu nekk benn yaatuwaay loolu nag yàlla nga ko waajal ngir ñi nga xam ñoo ko gëm ñoo gëm yàlla ak yonentam mu nekk loo xam nga ne lu yàlla loo xam ne kooku soob la koy jox te ba yàlla may ba nga ne lu mag la te dafa waxoon ne ñu ngi ko waajal ngir jox ko ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ci aaya bu njëkk be am na foo xam dafay wax ne fastabiqul xayraat njëkkante leen jëm ci sàkku ak yiw waaw ña koy defit mu tàggale ne ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat wa hum lahaa saabiquun waaw kon ñi nga xam ne ñooy gaawantu di njëkkante di rawante di jongante di mënante ci sàkku lu baax ak sonn ca nee na ñooña ñooy gaayee dëgg te mu ñooy ñi nga xam ne bu ëllëgee ñooy raw seeni moroom kon loolu woote la jëmee ci itte ju kawe bu ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam day woote jëmee ci am na fu muy wax ne na ngeen farlu ba bu leen yàlla mayee benn ci juróomi xéewal yi ngeen gaaw jariñoo ko balaa safaan ba ñëw mooy ightanim xamsan qabla xams shababaka qabla haramik wa sixataka qabla saqamik wa ghinaaka qabla faqrik wa faraagaka qabla shughlik wa xayaataka qabla mawtik loolu sëriñ bi wax ne
waxtani moo xamsan qubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi awaluha shababu qabla alharami wa misluhu sixatu qabla saqami salisuha alxinaa qabla alfaqri summa alfaraagu qabla shuglin yasri xaamisuha alxayaatu qabla almawti fa saariu lil xayri qabla alfawti. waaw kon mu ne bu la yàlla mayee nga nekk ndaw waxambaane sa kàttan mat sëkk sam xel mat sëkk sa cawarte mat sëkk su boobaa na nga góorgóorlu loolu lépp nga delloo ko ci yàlla sàkku aw ngëneelam balaa ak màggate ñëw ndax mooy safaan ba màggat bu ñëwee danga sa kàttan day jeex sa cawarte jeex say mébét wàññiku nga tële li ci topp mooy sëg wér bu la yàlla mayee ak wér na nga farlu jëme ko sàkku ci lu lay jariñ tey ak ëllëg balaa ak wér dee ñëw bu wér di ñëwee dootoo mënati la nga mënoon am koom bu la ko yàlla mayee moom it gaawal def ci lu baax sàkku ci ngërëmu yàlla ak tuyaabay ëllëg ak jariñ ci doomu aadama yi te jëmmi yàlla tax balaa ñàkk ñëw bu ñàkk dikkee dootoo mën loolu boo amee jot ak jot boo ko amee nga xam ne ay yitte àddina tënku la ay xat nekkoo ci xat-xat am nga jotug jëf kon su boobaa gaawal jëf li nga war a jëf balaa jotadee ñëw ak xat-xat yi yitte àddina li tënk lépp nag mooy sëg dund boo dee dund bu yàlla maye ngay noyyi di dund faatoo boo fexe ba sa dund gépp nga jëme ko ci yàlla sàkku ci ngërëmul yàlla ak tuyaabay ëllëg ak lu lay jariñ tey ak ëllëg ak luy jariñ doomu aadama yi te yàlla tax balaa faatoo ñëw kon tënk wax ji mooy na ngeen gaaw saa yu jàpp ne gaaw leen dem sàkku ji aw yiw bala leen a faat waaw kon loolu day woote jëme ci yitte ju kawe alquran tam mi ngi wax ne la magfiratun minallahi wa rahmatun xayrun mimma tajmaun njëggalu yàlla ak yërmandeem ëllëg moo gën li nit ñi dajale fii ci àdduna bi ko wut nit ñi wut ci àdduna di ko dajale ci ay xeeti alal ki yooyu demee noona nee na la ne fa yàlla moo gën loolu kon loolu ma ngay soññee ci nit ñi kawel seen yitte mu weesare ko àdduna loolu nag moo tax nit ñu baax ñi gaa yi yàlla yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam bëggoon a bokk ci ña àndoon ak yonent bi ngir am ngëneelul saxaaba ya te loolu jamono jooju raw leen ñoom seen itte kawe ñu bëgg a dabaatal ñoom ba am loo xam ne dana tax ñu mën a jegenteeg ñooñu nga xam ne fekkoon jamono yonent bi waaw loolu ñooñu mooy ñu bëgg mooy nit yàlla yi nga xam ne ñoo sóoboon ngirum tasawuf ngir yàgg ci yàlla ak bëgg am ngërëmam ak koo xam ñooñu nag ñoom ñoo jàpp ne loolu ku ko bëgg faaw da ngay am itte ju kawe yàlla rek daf lay tax a jóg ngay sàkku ngërëmam lépp lay def nga di ko def ngir jëmmam lépp loo am nga delloo ko ci moom jox ko sa lépp sa xol ak sam xel ak say jëf say coono sa lépp nga jox ko ngir am ngërëmam te loolu mooy yitte ju kawe moo tax ñu ne ñoom kon yitte ju kawe mooy waruwaay bi nga xam ne moom la kii dox ci bëgg a yéeg ba àgg ci daraja yu kawe waruwaay bi ko yéegal bi muy yéege nee na mooy yitte ju kawe moo tax ci xoqa sëriñ baa ngi ñu xamal ne fukki yëf yi nga xam ne murid bi soob mënu ko ñàkk bokk na ci yitte ju kawe jooju min ha siraaju bi zikrillahi jalla ala min hal mataaya bi himmatin aliyaati kon itte ju kawe ñoom itte yàlla yëpp jàpp nañu mooy waruwaay bi nga xam ne ku jëm ci yàlla moom bëgg am daraja ju kawe yéeg bëgg a yéeg ba àgg ci daraja ju kawe moom ngay amee moo tax sëriñ bi wax ne ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom daf leen am itte ju kawe yoo xam ne ci lay yéege ba àgg ci yàlla mi nga xam ne mooy ku tedd ki nga xam ne ku àgg ci moom mu teral la ubbil la baddil la kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaati waaw kon loolu moo aju ci tomb bu njëkk bi tomb lii nag buñ ci nattee Sëriñ Aafiya dañuy gis ne waaw loolu ci foofu ci buntu boobu lay dugg kon
bu ñëwee ci biir tombu ñaari bi loolu kon dana ci leer incha allah. kon ci tombu ñaareel mooy tëju kawe ci yoonu murit maanaam ni ko sëriñ bi jëmmale ak ni mu ko jëm ci doxinu boppam ak ni mu ko jëmmale ci doxinu ña nga xam ne ñoo àndoon moom yar leen ci sëriñ Afia bokk ca ña ca jiitu. sëriñ bi dañu mën nañoo wax ne dafa indaale itte ju kawe maanaam ba mu ñëwee jamono rek lañ xam itte ju kawe mu ne ci moom waaw ndax ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir dina nettalee ci Minan nee na sëriñ bi ci njëlbéenam bëgg yàlla dafa notoon ci ab xolam bëgg yàlla ba tax na fu barab bu mu nekk barab ba gën a jege yàlla fa la daan nekk moo tax ba mu nekkee di dëkkaale bokk soxna si bëkk benn nekk waajur wi nee na ci jullikaay ba la daan tëdd ndax jullikaay ba mooy barab bi gën a jege yàlla ca néeg ba bu ma saa génn itam daawul fu ñuy moye yàlla maa ñu fay foye daawul nangu kenn ñu yor ko mu jaar ci wet jaar ko romb barab bu ñuy foye mbaa fu ñuy moye yàlla buñ ko defee rek buñ fa jëmee rek bañ fa àgg dana am melokaan mu wane ak lu mu def loo xam ne tiital ña ko yor ba danañ wàññi koog moom bañ tàmm ko ba xam ne kii kat du ko ñu yor di jëm fu ñuy foye di romb fu ñuy foye mbaa fu ñuy moye yàlla kon bëgg ga yàlla moo tax loolu nekk ci moom moo tax itam ba mu jógee lu mës a dégg rek ne lu koy booleeg yàlla la lu koy tax a àgg ci yàlla lu koy tax a am la mu bëgg ci yàlla day def loola ba ma xam ne daawul toog ci jotaay yu ndaw ñi ci mag ñi la daan toogal day toog ak day dem te ci sëñ Mor Anta mi kilifa gi di toog moom boo amee ay gan yi borom xam-xam mu dem toog seen jotaay di déglu lañ fay waxtaane lépp lu mu dégg ñu wax ko ci luy tax nit bokk ci gaa yu baax ya ba luy tax nit te jege yàlla day daal tàmbali def loola ba nee na sax am na bis mu toog dégg sëñ Mor Anta di waxtaan ak ay nit ñu doon soññ di leen wax ne nii gaa yu baax yi jëkk yi day ñoom daaw nelaw guddi dañ naa fanaane taxaw booba taxaw julli la sëñ Mor Anta jublu waaye taxaw guddi mooy xiyaamul layli booba sëñ bi xamagutoon ne mooy julli waaye bëgg gi mu bëgg lu baax ak xër ci lu koy jegee yàlla moo tax muy def ba mu déggee loolu boobu nga xam ne tàmbalee gut a jàng alxuraan dala gut day def saa yu guddi jotee mu génn dem ca penc ma di fanaanee taxaw bu taxawee ba sonn muy di doxantu nii waaye du toog guddi yëpp dafay fanaanee taxaw ngir bëgg a niroo gaa yu baax ya waaw nga xam ne kon loolu yitte jooju gis nga ni mu ko teel tàmbalee loolu nag moom ci boppam waxal nañu ko boppam mais moom ba mu xàmmee rek la itteem kawe mu daal di def xam yàlla ak yegg ci yàlla ak dëkkale yàlla mu nekk jubluwaayam walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jiltu bayna ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kala yadi umri ataba li husni zannin qaada li ihtisaba hatta wasaltu ama aysasin ila xidmati xayril xalqi waaxibil ilah mu ne ba ma xàmmee rek laa defoon bëgg xam yàlla ak yegg ci moom ak dëkkale moom booba laa ko defoon muy sama jubluwaay bi gën a kawe may def nag lépp luy tax ma am loolu rek ma daal di cay jublu moo taxoon ku ma jàpp ne rek mën na maa dimbale ci sama bëgg-bëgg boobu danaa dem ca kooka dayi ko jege ko taxaw moom ngir ma am ca ci moom lu may tax a jege yàlla moo tax ma doon wër borom xam-xam yi ak di wër nit yàlla yi moo tax fi mu ne réew mi boo ko dee wër barab bu ne da nga dégg ñu ne dëkk sàngam wala kilifa sàngam sëriñ bi seeti yoon na ko julli ne barab sàngam def na fa nangam ndax lan boobu da doon wër borom xam-xam yi réew mi ak nit yàlla yi réew mi ngir jàpp ne dana amee ci ñoom lu koy gën a soññ lu koy gën a jegeel boromam lu koy bëgg a tax a am la nga xam ne moom la bëgg léegi tam nee na noonu la def nag ba yàlla dimbale ko mu jokkale ko yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nag moom mooy ki yàlla yónni nga xam ne diggante bi yàlla dara dox fa ku jàpp ci moom jàpp nga rek sës nga ba yàlla nag boole ko yonent bi mu def mu nekk wasilaam ba gën a kawe moom ak yóbbu ko ci yàlla. moo tax nag ci yitteem bi koy jooju ak bëgg gi mu bëgg yàlla tax na lépp lu koy yàggale ci yàlla rek te ko xamal mu def ko mu yitteem. moo tax ba mu tàmbalee ba mu àggee ci war a dal jàng alquran mu daal di def itteem ci njàngum alquran jàng ko mokkal ko xereñe ko ci diir bu gàtt ba mu ca noppee mu daal def ndax jàng alquran moom mooy jiitu ci liy jegeel nit yàlla man aada qurba min rabbil wara fa yatuban cheikhan wa yatu suwara man aada qurba man kon loolu kon ku bëgg a jege yàlla da ngay jàpp ci alquran ba mu nappee ci alxuraan itam mu daal songu jàngum xam-xam def ci itteem jàng xam-xam ba wannu lef géeju ci xam-xam yi sariya yi ak xaqiiqa yi ba géeju ci na nga xam noonu la ko waxee ci xoqane kuy soobu ci yoon yàlla loolu nga war a jiital min tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi xaqiiqati min qabli riyadaati isirtiyaadun ma ishaari qablahuma min jaalibaati xuróorin ma shaqawaati léegi ba mu noppee ca loolu nag la daal di tàmbali daal di soobu nag soobu ngirum tasawuf di wër nit yàlla yi di jël wërdi yi di jàpp ci tarixa yi ba tarixa yi fekkoon yëpp jaar na ci wërdi yi fekkoon yëpp jëfandikoo na ko jaar na ci tarixa xaadiriya bi nga xam ci la fekkoon ay waajuram ak i jege ñaarem nekkoon jaar na ci tarixa Chazaliya jaar ci tarixa Tijaniya ñaan ñu ci rek mu topp kilifa yi ca nekkoon ba àgg ci foo xam ne gis na ne ñii kat mënatu dolli ko ci ñoom ba yàlla boole ko yonent bi mu def ko wasilaam mu daal di loolu lépp itteem ju kawe moo ko yóbbu foofu bokk na ci itteem ju kawe li koy tegtale mooy ña ko waa jamonoom ñu fekkoon jamono ñi ci ëppoon seen itte ji gënoon kawe mooy dëggal seenu taalibe ci tarixa sàngam man taalibe diw laa daal taalibe bu dëggal laa ci diw sàngam waaw ci tarixa sàngam loolu moo nekkoon seen jubluwaay bi gën a kawe mooy si Cheikh Bachir di tuddee taxqiqu silsila moom nag waaye xalaatuñu woon ñoom ñu bari ci ñoom xalaatuñu woon ne dañuy mel ni borom tarixa bi mel ni moom wala àgg fam àgg mbaa am lam am ñu bari xalaatuñu ko woon moom nag bi mu dikkee daa jóg jàpp ne borom tarixa yi kat fañ àgg moom bëgg na faa àgg waaw boo nee ba àgg foofu itam mu ne bëgg naa wees foofu nag waaw bëgg naa wees foofu lam bëgg mooy bëgg mel ni saxaaba ya boo nee ba am loola mu ne yemul foofu de bëgg naa mel ni malaaka yi dégg nga bëgg naa mel ni yonent yi nga xam ne mboolem kuréeli jaami yàlla yi am dara ji ñëpp tàmbale ko ci yonent yi ak ñi ñu solo ba ci malaaka yi ba ci saxaaba yi ba ci borom xam ba nit yi yàlla yi aqtaab yi ba ci borom xam-xam yi jafe seen xam-xam ak saalixiin yëpp mbooloo mu ne rek dugg na ci seen biir jëf seeni jëf ba am seeni wàccuwaay ak seeni daraja loola moom lay wax naan xuztu ujuural anbiya wa rusuli ka saxbi wal amlaaki indal mursili laq naa tuyaaba ya nga xam ne yonent yi amoon nañ ko am naa ko yooyu ñañ solo lañ amoon am naa ko saxaaba yi ak malaaka yi yooyu ñëpp seen daraja seeni tuyaaba yañ am naa ko fa yàlla waaw nga xam ne kon loolu tëjukaay foofu la mën a yem kon loolu moo tax moom bi nga xamee ne dem na ba jot gaa yu baax ya daraja gaa yu baax yi yu jëkk ya bañ ko ne kon yaay léegi mën ngaa doon borom jamono mu gis ne léegi borom jamono baax na waaye am na lu ko gën a yitteel te mooy bokk ci ahlu badrin ba loolu moom ci la sumbaatee yeneen yoon ak dox bu yees ngir am yeneen i maqaama ki daaj yu gën a koy ba loolu moo ko tax a génn réew mi dem tukki tukkeem bukki ba yitte ji koy jooju mu amoon nag ci la doon yar ñi ko jébbaleen seen bopp te bàyyee ko mu àndoon ak ñoom ca Mbàkke Kajoor ba ci Mbàkke Bawal ba ci Daaru Salaam ba Tuuba ba dem ak ñoom Mbàkke Bari ba defar yar leen tarbiye leen tarqiye leen ba doyloo
seen itteeg seenu mën a yare mu def leen ñu def mu seexal leen def leen ay jëriñ ñoom itam ñu yóbbatu ko di yaraat nit ñi nga xam ñoo am ay yitte yu kawe ba mu demee ba ñu dellu siwaat tam mu tukkee ba ñu bisiwaat tubaab bi tey tukki ba la ko waroon mooy itte ju gën a kawe rek ba tey wuti lu gën a kawe lii nga xam ne moom la am ba jox ko ñi mu ko doon jox ba mu demee ba dellu siwaat tam ba dem gànnaar dafa daal di tàmbiwaat di tarbiyawaat ñoom fa nekkaloon ba ñëw ak ñoom Ceyeen ba dikki Njaareem kon nañ jàpp ne ñi ngi àndoon sëriñ bi ñëpp te ñi njëkk a jaayante moom ci Mbàkke Kajoor ba ni mu demee ci géej gi ak ñu jaayante waat moom ginnaaw bi ñu dellu see ca gànnaar ak Ceyeen ba ñu ñëwee Njaareem ci at yu njëkk yi yooyu yëpp ñu jàpp ne kon ñoom borom yitte yu kawe lañu sëriñ Afee ci ñooñu la bokkoon moom bi mu jógee moom it ni ñu ko misaal yi waxee ci sëñ bi yoon woowu la roy itam dafa kawe mu jàng alquranul karim man ko lool xereñe ko ba mu nekkee gànnaar sax sëñ bi daana ko jiitaloo naafila mu jàng alquran sa tarawih di tari alquran ci ginnaaw borom xam-xam yi ak ginnaaw naar yi ak ña nga xam ne ñëpp seen làmmiñ set na seenu man alquran rafet na mu leen jiite jàng xam-xam ba wannu lef géeju ci xam-xam wax nañ ne mas naa dem ci daara yi mas naa dem jaamal kër sëñ jaamal fekk ko mu tukki sëñ jaamal booba natt ngam doon ci njàng ci sëñ Mor Anta Sali mu ñëw daal di ko siyaare fekk ko fa mu dem toog ca lal ba di ko laajte ak xaar ba xam da ko fu mu dem léegi nag donga ya daal di ñëw bëgg koo wàcce lal bi te xamuñu ni ñuy def ñëw ne ne ko waaw ñun de dañoo bëggoon a suñu waxtu jàng dafa jot te sëriñ bi daa génn ñu bëggoon nga jàngal ñu ma ne ko wax na bi nag yaa ngi toog ci lal sëriñ bi kon na nga fexe ba ma tub sëriñ daal waaw ñoom ñëpp daal di indi seen téere waaye ku nekk day wax fooy tàmbalee ban téere ngay jàng boo ko waxee fooy tàmbalee boo waxee rek boo ko waxee fi ngay tàmbalee moom du xool téere bi daal lay jàngal dars bi ba mu jeex takk jàngal la yàq ba tari la sara ba ba ñoom ñëpp ñu jeex ñu daal di ba loolu noppee ñu daal gaaw dem wuti ab gàtt daal koy teral teraanga ju rëy xam ne kii kat ku ma tub sëriñ la kon itteem ji koy moo ko may loolu mu àgg foofu ci xam-xam waaye doy loolu dafa daal di jaayanteeg sëñ bi bàyyee ko boppam mu tarbiye ko nag nam daan tarbiya ñu àndoon ak moom tarxiye ko ci la jiitu muy dem ci géej gi nag ak ginnaaw bi ñu gisee ba mu nekkee gànnaar rawatina ak ñu nekkee Jolof ba ni sëñ bi noppee ci moom ba def ko mu nekk jëwriñ ci jëwriñ yi yoon wi ba dëxal ko sax ay mbir yoo xam ne ay jaglay boppam la yoo xam ne ñu bari bu fekkee am nañ ko it sëriñ bokku leen ko kon kooku itte ju kawe kon misaal la ci kon naa mel ni mën nañoo doyloo boobu tam kon sëriñ bi daal dafa yar ñu àndal ñëpp ci itte ju kawe jooju nga xam ne mooy yar leen ci sóobu maanaam fase àdduna jublu àlaaxira jot sàkku ngërëmul yàlla muy seen yitte am bëgg a xej ci yàlla ak jege ko ak bokk ci ñañam def ko muy seen yitte moo tax mu leen daan soññu di leen di yéege seen yitte ñu mësaa toll ci xat-xat nit ñi bokkut ak ñoom aw yoon leen fitna la ka lor da leen di woo ba ñu ñëw mu xamal leen ne yéen de coono yi ngeen daju leen dara bu ngeen seetee seen bopp ak saxaaba ya àndoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkkoon a dugg ci diine ji nañ leen daan def ci ay lor ak fitna ak coono ak lañ daj ci ay jihaara ak yëkkati baatu yàlla bu ngeen xoolee seen bopp xool ñooñu da ngeen xam ne yéen defagu leen dara waaw te ñooñaay seeni nawle bu ko fee ñoom seen itti daal di gën a kawe ñu gën a farlu waaw am na koo xam ne ci ñoom
ba muy dikk ci moom dafa tolloon ci tolluwaay boo xam ci jooju jamono tolluwaay bu kawe la woon ci moom ndax daa ñëw sëñ ni ko diw doo ñëw jébbaloo mu ko du jébbalu mu xanaa nga ñëw jaayante moom bàyyi ma sa bopp rek lu ma la digal nga def ko mu ma tegal loolu nag du yomb ci ku mel ni man ndax man kat lu ñuul rek xam naa ko aalimu kulli fannin la waaw xaafisul Quran la aalimu kulli fannin la te it waa arash bu ñuy waa pay ba bu ñuy deeyaale naa dégg ndey la boobu sori na waaye bi ma xëy ni sëñ bi yëkkatee itam da ko ne waaw bokk dégg ndey de baax na waaye bokk caa ko gën dégg ndey baax na waaye bokk caa ko gën kon waa diwaan bu ñuy deeyaale ngay di ko dégg bokk ci waa diwaan a gën a kay loolu moo tax mu daal di kooku daal di daanu jël daal di jaayante moom jébbal ko boppam waaw kon noonu daa yëkkatee yi tey taalibe yi nga xam ñoom la doon yor am na bis mu nekkee Tuubaa mu wax maam ca bind aw këyit wax jox ko maam Cerno ne ko demal ca fayee ne leen ku àdduna tax a jóg na dem ñibbi ku àllaaxira tax a jóg na dem ñibbi ku àdduna àllaaxira tax a jóg it na dem ñibbi kon ku fa des ku yàlla rek tax a jóg waaw te mooy yëg kon loolu mooy tëju gën a kawe jooju waaw kon loolu mooy wane ne kon tëju kawe jooju nag moo taxoon moom sëriñ bi ci bopp mu àgg fi mu àgg ci boroomam di wax di ko fi mu àgg fi may yi ko yàlla may ak daraja yi mu am moo tax it ña nga xam ne ñoom la àndaloon mu defar leen ba yeggaleen fa ñu yegg ba moom ci bopp sax mu wëlbatiku di sant yàlla ci ñoom di leen tuddee ay aqmar mooy ay weer te weer ci waxi tasawuf mooy xutbu samaan waaw ndax mooy ki nga xam ne leer ngay jóge ci jant ba ci moom lay jaar door ak si ci wàcc ci waa suuf kon xutbu samaan mooy kiy jëlee leer yont bi kiy jëlee leer yont bi di jaar ci moom di egsi ci jaam ñi te day tuddee ñooñu ay ñim àndaloon dañ tuddee ay aqmar xayaatuhu tutawilul amara liman bina taallaqu aqmara dañ tuddee ay aqtaab waaw dañ tuddee ay aqtaab ajaabani xayru baaqin fii qattaba kulli waraqa bii maa lii qaada aqtaba dama yàlla jox ci ay ci fayd dama ciy tarxi ay xutb ay aqtaab moo di wax naan leen qaada anjaabun yafuzuuna bil muna wa maa aaqani an shukri mawlaaya asbaab kon ñooñu fañ àgg ci daraja ju kawe yàlla rek moo ko xam te seen yitte ju kawe ju sëñ bi def ci ñoom ba noppi wammat leen ca moo leen yóbbu foofu sëñ Afia benn kenn la ci ñooñu biñ ne nag buñ xoolee nag ci tomb mujj bi tey ju kawe diggante démb ak tey dañuy wax ne nag itte ji amoon ci jamonoy sëriñ bi moom na mu kawee woon wàññiku na ci jamono ci ginnaaw sëriñ bi wàññiku na ci mujjug jamono sëriñ bi sax la tàmbali di wàññiku waaw ci mujjug jamono sëriñ bi yitte yi tàmbali naa wàcc yitte nit ñi ginnaaw bu wuur bu njëkk ba jàllee ak ba ca topp ñu mujj ñi nga xam ne mujjug jamono sëriñ bi lañ fekk ñu bari ci ñoom seen yitte dafa tàmbalee wàcc te li koy firndeel li ci njëkk mooy waxi sëriñ bi ci boppam am na ku ko mas a laaj ñu wax sëriñ Mor Fallou Sey ñu koy dàkkanteel ni baraat su njàmbur doon xam-xam la woon mas a bind bataaxal sëriñ bi di ko laaj ay laaj yoo xam ne daf ko wax ne ko laaj yi ma lay laaj ci turu murid yëpp laa la koy laaj am yu bari am yu bëgg daal nga leeral ñu ko ci ay mbir yoo xam jaaxal nañ ci luy xew ci biir yoon wi laaj ko ca laaj yoo xam ne ci jëmmi sëñ bi ci boppam la jëm ak doxinam am ca laaj yoo xam ne ci mbiri yoon wi la jëm daal di koy nag tàmbale ko ci ne ko inna ginnaaw wax yu jëkk ya
ne ko innana jamian nuridu an tubayyina lana xaqiqata suluki wa tariqi loolu foofu la tàmbali wax ja danoo bëggoon ñun ñëpp man ak taalibe yi nga xam ñëpp ci seen tur laay wax danoo bëggoon nga leeralal nu lan mooy dëgg-dëggi sóobu ak lan mooy dëgg-dëggi yoonu gaa yu baax njëkk ya ñu ko sëñ bi da ko ne yow de lii nga ma laaj nii am na loo ma waroon a laaj du gën a yey ci lii ndax lii nga may laaj de moom xet ga képp xetu loolu képp xetu lii nga may laaj xet ga képp kenn xeeñut kenn ci waa jamono jii dara ay benn yu néew néew li ma waroon a laaj daal mooy dama war a laaj ne ma lan mooy liimaan ak lan mooy lislaam ak lan mooy lixsaan waaw loolu moo waroon a yàlla ci nga di ma laaj ay sóoboog ay yoonu tasawuf ak yooyu yu rëy yooyu nga xam ne jamono ji xet ga képp ñu ko foon bariwuñu loolu mooy jamono ji nga xamee ne moom dem na ba moom ñoom àndaloon njëkk ña ñoom yaroon ñu ngi seen mujjug jamono am nag mbooloo muy door a ñëw moo xam ne ñoom seen itte àggul ci itte ñu njëkk ñooñu di daan sóobu ak a dund tasawuf wax sëñ bi ko firndeel na ne ginnaaw nee na ko li nga may laaj xet ga képp xeeñut waa jamono xanaa ay benn loolu day wane ne kon boobu yitte yaa ngi wàcc bi ci toppal mooy Cheikh Alxaaji Mbàkke Buso si Mouhamadou Diop daga nee na ko murid yi daal ci jamonoy sëñ bi ñetti xaaj lañu woon xaaj boo xam ne dañoo mos nañ ak boo xam ne foon nañ ak boo xam ne mosuñu foonuñu mu ne xaaj bi nga xam ne ñoo mos mooy njëkk ànd ak sëriñ bi ba mu tàmbalee wat ca Mbàkke Kajoor ba ni mu demee ci géej gi nee na ñooñu moom mos nañ xam naa li ñuy mos nag mooy kaasu mooy la gaa yu baaxee naan géej gi nga xam ci la gaa yu baaxee naan mooy baxrul xaqiqa wala miyaaxul xay bi waaw loolu mais am na ñoo xam ne moom mos njëkk ñooña mos nañ ko naan nañ ca mos nañ ca mu ne am na ñoo xam ne mosuñu waaye xet ga dugg na leen xet ga xëy na leen dugg na leen ba bañ kii ko nee na mooy ñi nga xam ne ñooy kuréelu ñaareel bi ak ñoo xam ne nee na mosuñu xet ga itam xëyñu leen nee na mooy mbooloo mi gën a bari te nga xam ne ñoo nekkoon njaareem bu sëñ Masa génn ñoom ñëpp ñu réerandoo wuti ko ba di ko bëgg a gaañ ba mujj sax mënatu génn di dox ci coobareem ba dañ ko daraan nekk ci biir kër gi ci ay kees du génn bu bëggee dem ci jàkka ja sax day defi pexe am yoon moom jaar ba dañuy jékki-jékki seen ko mu nekk ca biir kii bi peut-être dox diggante nit ñi ñu seen ko mu julli ña doon def noonu sëriñ bi di mbooloo mi gënoon a bari nee na ñooñee foonuñu xet ga mosuñu cafka ga loolu moom moo ko wax Mbàkke Alxaaji Mbàkke moo ko wax kon loolu day wane ne kon am na ñoo xam ne ci jamono sëñ bi ci mujj ga seen itte wàccoon na léegi nag ndegam nag ci jamono sëñ bi la loolu tàmbalee am waaw yaakaar naa bu dawalee lu jege téeméer at ginnaawam waaw loolu dañuy xam ne kon loolu moom mu ko googu waaw kon daal dinañoo jàpp ne yitte yi moom yitte ju kawe moom wàññi ko na lool fi mu nekk nii li ñu wax nag ne ñàkk na waaw yitte ju kawe mi ngi am ba léegi waaw yitte ju kawe mi ngi am ba léegi am na ay benn yoo xam ne seen yitte kawe na mbooloo murid mi bu ñu xoolee dañu mën nañu wax ne seen itte kawe na daa àggul ca itte yi njëkk ñooy kawe na ndax liñ jëmmal liñ sottal ginnaaw sëriñ bi ci ay naalam ci jamonoy sëriñ bi jenn jumaa lañ tabax ju sotti mu jumaa Njaareem sëriñ bi bàyyi ñu naal jumaay Tuubaa te tàmbaleeguñ ko waaw ginnaaw sëriñ bi lañ tabax jumaay Tuubaa ñu ngi ko tabax ci ay conditions yu metti te jafe dépense ci ay millions waaye nag ñu ngi ko tabax ci diirub fanweeri at murid yëpp ànd nañ di tabax jumaa ci fanweeri at mu dooga noppi te jumaa ja matul milliard waaye ginnaaw bi ñu tabaxee jumaa jooju ci fanweeri at
yokk nañ jumaa ji yokk nañ ci lu toll ni jumaa ji njëkk ja ci du matul juróomi at def ca milliard ak genn wàll. sëñ Saliou bi mu toog xilaafa ji ci 1991 mën nañoo xam ne yoonu murid ñaari jumaa lañ am mooy jumaa yi Njaaréem ak Géej Tuubaa bi sëñ Saliou di toog ci xilaafa ji waaye ci jamono jii ñu koy waxee nii lu ëpp téeméeri jumaa yu jëlee ajuma ñu ngi ci Tuubaa ak di ko wër daanaka dëkkub murid boo gis rek fi ne am na jumaa fi nekk ay benn sax dañuy tabax jumaa joo xam ne ay millions lañ cay dépensé mbaa lu bëgg àgg ci milliard waaw loolu kon yitte ju kawe lay tekki bu ñu xoolee dëgmal gi nit ñi ndaw ñi dëgmal xam-xam ak fi ñu ci yegg nii jamono ji ak alquran léegi ñi ko mokkal ni ñu bareeg ni ñu koy teel a mokkal ak ni muy rafete ak ni ñuy doon jàmbaar ci jamono tey loolu tam yitte ju kawe wane li ñuy tabax ci ay jàkka ak jàngukaay ni mu baree ak ni mu tasaaroo ak ni ci nit ñi farloo loolu yitte ju kawe lay tegtale waaye boo seetloo itam war ci wàllu njàngum xam-xam nii rek jamono ji murid yi am na ñaari université te université benn bi ñu ngi ko tabax ci loo xam ne ginnaaw ci jamono xilaafa Sëriñ Muntaxa bi mu toogee léegi rek tabax na fi ab université ëpp na sax université ab mu jàmmaa la complexe la boo xam ne ñu boole njàng ma tàmbali ci mu njëkk ma fañ koy tàmbali ma alxuraan ba yegg ci université xeeti njàng yëpp daje fa te fekkoon na itam Sëriñ Mamoor muy doon wéyal liggéey Cheikh Mouhamadou tabaxoon université nga xam ne yoonu am na ñaari université ci jamono ji loolu lépp ñàkk murid yi ak seen pasteef ak seen yitte moo ko jëmmal kon mën nañu wax ne itte jaa ngi fi moom ba léegi itte jaa ñu ngi kawe ba léegi waaye nag yëggatul comme yeggoon bu jëkkoon daal bu fekkee murid yi dañ daan bëgg a àgg ci yàlla di bëgg am ngërëmam di sóobu léegi de daa mel ni yitte murid yi ñu ci gën a kawe mooy sëriñ bi nañ gëm sëriñ bi daal te bëgg ko ñaqal ko ñuqil ko ba bu ëllëgee mu dimbale leen xettali leen waaye naan nag dañuy àgg ci yàlla moom dañuy yooyu moom ñu baree bari seen xalaatu ko li koy gën a firndeel mooy sëriñ Abdul Ahad ci jamonoom bi mu wootee yokku jumaa ji bañ jox ko ba dajale ñu koy dajale ba muy waaj a dem di def rendi compte di wax li fi daje ci alal ci liggéey bu mujj bi rek ginnaaw bu ñu yokkee jumaa ji ba mu sumbaat bi nañ liggéey mooy bëggoon a yeesalaat jumaa ji ak barab beeg yi aju ci nga xam ne korité gi mujj a fekke ba mu waxtaane wax lañu dajale ci alal nam baree daal ne nit ñi dañuy ñëw sax yemuñ yoo xam duñu yem sax joxe seen bopp da ngay gis ku ñëw naan joxeel naa sama baay ba faatu joxeel naa sama ndey joxeel naa sama doom ba nangam ci weccet wax lim bu rëy ci poids bu rëy ci weccet nee na mi ngi fi bokkut ak nag la nga xam ne mooy million yaag lañu denc mu ne te ñii ñëpp kat bi may joxe li lépp amu ci kenn koo xam ne wax na ma yitte jëm ëllëg kenn waxuma yitte ji jëm ëllëg yitte tey rek lañ may wax yitte tey rek lañ may wax dara waru ko weesu xam ne ëllëg moom sëriñ bi defar na ko kon ñoom muy léegi yi ñëpp ci ñoom ñu ngi ci Tuubaa li abdul muridin saadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati mooy la Sëriñ Ibrahima waxoon ne yéen mën na maa seer seen murid ndax sëriñ bi dane moom Tuubaa li abdul muridin seen naa seen murid mooy seere ko waaye seen saadiq laay seere ndax sëriñ bi daa waxoon ne Tuubaa li abdul muridin saadiqin lahu bi xidmatin la waxoon aw bi xubbin la waxoon aw hadiyaati la waxoon leen lu ngeen ci defoon rek seen murid dana dëggu te yéen nga boole yëpp di ko def waaw xam nga kon dëggal sëriñ bi gëm sëriñ bi daal ak liggéeyal ko ngir xetli ko tey ak ëllëg mooy tey ñëpp ci murid yi waaw
waaye yitte nag damay àgg ci yàlla moom maanaam yitte soobu daal da nga xam moom la mag ñi amoon yooyu moom daa mel ni jooju moom ñu bari wàcc seen yitte jooju wàcc na ba yegg si fii ci yitte ju mujj ji nga xam ne yitte ju kaay la ba tey itam nag ndax ëllëg la jëm te ñu ngi ciy def loo xam ne di ko jëmmal rek mooy tama lim ko dama ci lim ci lenn sànq rek fekk ne itte yi moom itte ju kaay mi ngi am ba léegi waaye nag yëggatul fa mu yeggoon mu yëgg waaye daal lii daal mooy li ñu bëggoon a tënk ci moom la. tey sëriñ jërëjëf ci waxtaan bu am solo woowu ñu tomb bu am solo boo xam ne muy alhimmatul aaliya fi tariqatul muridiyya bayna al amsi wal yawmi macha allah ñëw na ci ponk yu yaakaar naa tënk na ko ci ñetti tomb am na solo lool wax dëgg yàlla jëriñu nañ ci bu baax a baax xam naa njëkk naa ñëw leeral lan mooy dëgg-dëgg alhimmal aaliya ak wane ne maanaam yitte ju kawe day am objectif maanaam nit ki day am. akay sëriñ jërëjëf ci waxtaan bu am solo woowu ñu tomb bu am solo boo xam ne muy alhimmatul aaliya fi tariqatul muridiyya bayna al amsi wal yawmi macha allah ñëw na ci ponk yu yaakaar naa tënk na ko ci ñetti tomb am na solo lool wax dëgg yàlla jëriñu nañ ci bu baax a baax xam naa njëkk naa ñëw leeral lan mooy dëgg-dëgg alhimmal aaliya ak wane ne maanaam yitte ju kawe day am objectif maanaam nit ki day am jubluwaay ci yitte ju kawe yitte jooju nag day doon yitte joo xam ne day jëm ci yàlla bu defee séddale na ko ci noonu leeral na it jëmmi yitte ju kawe ci ni ko alxuraan jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee yooyu indi na ci ay leeral yu am solo lool naa ko digg waxtaan yi incha allah da nga ci gën a jariñu ak noonu it ñëw na ci yitte ju kawe ni ko sëriñ bi jëmbalee woon ci boppam ak ci taalibe yi foofu it leeralaale na ci sëriñ Afee yitte ji mu amee woon mu yitte ju kawe joo xam ne naka noonu ni ko mag ñëpp amee woon ñi àndoon ak sëriñ bi mi ngi ci nett li léegi xisa bu am solo ci njaamal gi mu demoon ci sëriñ boobu bu ko defee loolu yitte ju kawe moo koy maye muy wane ne borom xam-xam la woon loolu yitte ju kawe la ndax mën a jàngale ay téere yoo xam ne da nga koy jàngale te doo ko xool loolu yitte ju kawe la naka noonu it leeral ne sëriñ bi it daanaka tukki bi mu tukki woon ci géej gi loolu lépp yitte ju kawe la loolu yëpp day wane yitte ju kawe joo xam ne amoon na ko mag ñi it ñi mu yaroon ñoom ñëpp ci yitte ju kawe ci la leen yar. yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV bul fàtte it bësaan cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal jërëjëf.